Madialis Refane TV ànd ak ay ndaw yu xarala yu mën seen liggéey Madialis Refane TV di dellu ginnaaw benn yoon ci wàllum image wala audiovisuel Madialis Refane TV la voix de l'islam Madialis Refane TV yow ma abonné-gul demal nga abonné ci Madialis Refane TV ngir doon ñu sax ñu jëm ca kanam ak Madialis Refane TV daal ñëppay gën ci grève nga xamante ne nii seen tante ji jël na doomi ki nga xamante yi mooy Fatou bëgg ko tàmbal ci li nga xamante ne nii maanaam mooy ci li nga xamante moom lañ tegg ci taal bi loolu lépp nag ki nga xamante ne nii mooy Ndeye Fatou yëg na loolu ba mu nekkee ci àll bi ndax yaayam tantaam jooju daf ko yónni woon pour mu taxani ndax moom moo dem ba sauver ki nga xamante ne nii mooy doomu magam ji ci loolu lépp nag ñu génne ki nga xamante ne nii mooy Ndeye Fatou mu gën ci biti Ndeye Fatou encore mu gën ci biti yaay ji feeñu ko bi mu gënee ci biti ak borom këram ak doom ji ndax nee na moom xëjatul ci biir kër gi comme que tante ji gëne na ko ci boobu la benn pouvoir ñëw tiim leen moo ki nga xamante ni mooy jëkkër ji pouvoir bi nag am na lu mu sol ñi nga xamante ne ni mooy Fatou ak borom këram ak doom ji ndax kat ñoom nee nañu amatuñu fit dëkk ak ñoom ci biir kër gi loolu lépp di ab jàngat bu métti métti ki nga xamante ni nag mooy ki nga xamante ni maanaam mooy Ndeye Khady tamit naa dugg école encore tante ji nee na ko man maa lay xel jàngal nee na papaam jox ma Ndeye Khady mu féetewoo ma ndax man maa fi yaayam bi nga xamante ni Ndeye Khady tam na jàng premier jour ci la ko yaay ji tante ji doon maanaam bant boo xamante dafa am ay dëgg bi mu ko dóoree bant bi nag ci loxo bi Ndeye Khady bëgg a jàpp bant bi far bant bi nag foq loxo bi maanaam bu muy génne deret ju bëri Ndeye Khady nag mu ngi jooy yu méttee métti loolu lépp nag tante yi nee na ko du ma deñ benn yoon di leen door noonu lañ def ñëwaat ci kër gi encore mu ñëw tàmbali booy wax di boole ki nga xamante ni mooy papaam naan ko xool sama loxo bi tàmbali di ko boole encore tante ji dooraat ko jirim daal mooy nit koo xamante ne nii maanaam bu amul ku la accueillir chaque jour ci ay tege ngay dégg noonu lépp nag ki nga xamante ni mooy Ndeye Khady xelam mi yëpp dem na ci yaayam joojee ndax kii dafa ñëw ne ko yaay man yow sama yaay laa la jàppee kenn ko jàpp naa la comme sama doom mais léegi làqatatul benn yoon ci li nga xamante ne nii mooy door yi mu koy door moom encore ak njabootam kese lay taxawu mooy njabootam ki nga xamante ni moo nekkoon aaw bi nekk koo xamante ne nii yàlla dafa mu teel a làqatu yooyu yëpp bayiwul benn yoon la mu daan tegg ñi nga xamante ni ñooy njabootam gi ki nga xamante ni nag mooy Ndeye Fatou tege na Ndeye Khady ni na ko Fatou tege na Ndeye Khady mu ngi ko naan àdduna amul solo Ndeye Khady man lii laa dundoon ci biir kër gi sama yaay ba mu faatoo ba léegi yàgg na lool te mësuma dund ba neex ci biir kër gi fee ma nekk ne sax sama borom kër ki nga xamante ni mooy sama tante fexe na buy tamli di fexeel ki nga xamante ni mooy sama borom kër te man dekkatuma ci kër googu man maa ngi fi sama borom kër te sama borom kër man la am ak sama doom ji lan moo tax sama tante mënut maa bàyyi benn yoon papaam nag nekk ku ñàkk fayda jéng ànd ak ki nga xamante ni mooy ñaareel bi dem na jëndali ko or maanaam dem na jëndal ko ceenu or boo xamante ni ci tànk lañu koy tàkk ki nga xamante ne nag mooy Ndeye Fatou gën na yem ci loolu te seen bi bu leen fàtte ne yaayi Ndeye Fatou moomoon seen bi ndax weer nañu ko ba sonn gisuñu ko encore papa ji ñëw na indi ko di ko tàkkal kii nee na ko dama la kaa jëndal loolu lépp nag Ndeye Fatou di jàll noonu ci saal bi gis leen bi mu leen gisee itam mu taxaw déglu leen seetaan action bi bu action bi jeex tàkk mujjee bàyyi leen noonu ndax li nga xamante ni mooy chaîne bi ñoom njaboot gi ñoom ñoo ko war a yor saa su ne ki nga xamante ni nag mooy papa ji dañul benn yoon di jeng xool ko mu ngi tamli ki nga xamante ni mooy doomi seen tante tamli na am far yu indi na ko xaalis bu bëri ak ay bitéeli sàngara moom nag bëgg naa naan loo nga xamante ni mooy Ndeye Fatou ne ko duma mësan naan lii nga xam ne moom ngay naan yow dundal li ngay dund nekkal di tux di naan ak dajale xaalis ak dajale góor man duma ci dugg moom mu yoroon kaasu meew ci noonu la ko doomi tantaam ji weq kaasu meew bi ci guddi gi nag ki nga xamante ne ni mooy Fatou nekk na këram te moom tam naa njaboot Fatou amul dara ndax tantaam
nga xamante ni mooy tante ji maanaam xaalis bi nga xamante ni moom la borom këram yoroon tante ji dafay bëgg tegg loxo gune yi ñu ngi jooyoo ndax guddi na te amuñu fu ñu jële lu ñu lekk noonu la jëf li nga xamante ni fariñ bi nga xamante ni moo desoon ci kër gi mu dajalewaat fariñ boobu ñu defal ko beñe pour gën a lekk ko ki nga xamante ni nag mooy doomi tante ji tàmbali na ne moom am na ko muy bëgganteel te moom lépp day farantu kese chaque jour day xel di farantu ki nga xamante ni nag mooy ki nga xam ne mooy bëgg doomi tante ji ànd na ak moom ci papa ji ak tante ak yaayam nee na ko yaay man kii laa bëgg te kii laa bëgg a mariel yaay ji nee na ko kii daf laa mag ndax kii moom ak sa papa mu ne ko yaay kii laa bëgg ndax kii moom am na xaalis day genn bitim réew ci noonu nag la ko tàkke ba noppi ñoom ñaar ñu ànd dem bitim réew maanaam ñoom ñu ngi dund waaye ñi xamante ni seen yaay maanaam dañoo faatu ba léegi mu ne guñu dund gu neex ñoom ñaar ànd nañu dem bitim réew nees beek yëpp kii nga xamante ni nag mooy doomu tante ji tam ni naa nekk koo xamante ni ku sensé la tam ni di sol ay yére yoo xamante ne ni maanaam kenn mënta xam bopp beeg génn bi maanaam ñu ngi dund sët bu méttee métti te moom yëgul sët boobu ki nga xamante ne mooy faatu nag mujjee na ñàkk mook borom këram ndax tante ji da ca tam ne teg loxo ci xaalis bi nga xamante ni moom lañu yoroon di ci jaay léegi ñu ngi toog di yelwaan ak a jaay ay fleur di jaay ay fleur ak chaîne yi nga xamante ni maanaam ñaar yu marié saa su ne moom la ñuy tàkkal morom mi tante ji ba léegi bàyyiwul ki nga xamante ni mooy faatu mu ngi ko topp ba ca kër ga muy sëy mu ngi yàqal faatu chaque jour faatu lépp nag mu ngi muñ te naan sama rakk yi rek laa xamul nan laa leen di def faatu mu ngi tam ne jël décision nee na fi mu toll nii dootuma may kenn dara faatu benn suur nag mu ñëw ki kër papaam ànd ak doomam nag papaam yor na xaalis te mën na leen a jàppale mu ñëw di sàkku ndimbal ci moom papa ji ñaare bi yëpp mu ngi déglu lan la faatu indi tey fi papaam nee na ko papa dama bëgg nga jàppale ñu dimbali ñu bu baax a baax ci li nga xamante ne nii mooy suñu commerçant bi ci liñ nekkoon mag sama borom kër gi ci noonu laata mu léegi yëggale ci la papaam dóor ko ba daane ko maanaam doom ja daanu fale te doom ji sax feragul tikki sentir bi dóor encore li muy dóor yëpp kii nga xamante ni mooy tantaam waxu ci dara ki nga xamante ni nag muy ndey faatu encore mu ngi ñëwaat fii nga xamante ne nii foofu la ñuy fowe nekk di foo ki nga xamante ne ni mooy màggam ji di doomu baayam ji fekk ko fi jàpp ci karaw gi xecc ne ko yow fii doo fi fowe ana sa yaay demal fa sa yaay yow na ngaa war a faatu comme ni sa yaay deewee loolu lépp nag teewul surga bi mu ngi leen di yondu ndax surga bi chaque jour mu ngi gis li nga xamante ne ni mooy am ci biir kër gi loolu lépp nag ndey faatu ànd ak jooyu métti métti te naan yaay ñëwal nga dimbali ñu ki nga xamante ni nag mooy doomi seen wujj seen tante ji kooku togg na añ ba añ bi sotti ba nga xamante ni maanaam ki nga xamante ne ni mooy ndey faatu ñoom ñaar ñu nekkandoo woon ci biir kër gi ñëw na ñu àndandoo di togg mu ne ko ndey faatu demal nga jëli li nga xam ne moom la ñuy def ci cin ni mu dem di ko jëli mu jël li ngay wax unku ak li nga xamante ni mooy ay gunóor taaj ko ci fas yéene poisonné ki nga xamante ni mooy ndey faatu ak rakkam ji di ndey xadi nag loolu lépp ndey xadi ñu ngi koy gis ak surga bi bàyyi ñu benn yoon ki nga xamante ni nag mooy ndey faatu andi na doom ji nu ko sàng naan ko yow bu mu sa tante ji bu gaawuloon ñëw rek dinañ la faat muy ndey xadi moo sowe ki nga xamante ni mooy doomi ndey faatu ji loolu lépp ndey faatu fi mu toll amatul benn temps ndey faatu jamono ji dafa tàmbalee nekk mel ni ku nekk maire lépp nag ay problème kese moo ko waral ndey faatu mu ngi xalaat moment bi nga xamante ne nii ca lañ nar na tembal doom ji loolu lépp ndey faatu mu ngi koy toog di ko xalaat mu ngi toog di xalaat boobu noonu lépp des na ci xelam ndey faatu daal ba léegi mu ngi dund jirim ci biir kër gi kon yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk ak ay jirim ngir yàlla yërëm leen jirim yi te xam ne jirim alalu yàlla la jirim yàlla moo koy sàmm koo xamante ni dafa ñàkk yaayam nga war koo dimbali nekk di ko teg yoo xamante ne nii maanaam bu fi yaayam nekkoon sax doo ko teg waaye kii bu fi yaayam nekkoon nag bu fi yaayam nekkul la yemale kon nag ñu xaar benn épisode bi incha allah nan la ndey faatu yu mujj
Madialis Refane TV ànd ak ay ndaw yu xarala yu mën seen liggéey Madialis Refane TV di dellu ginnaaw benn yoon ci wàllum image wala audiovisuel Madialis Refane TV la voix de l'islam Madialis Refane TV yow ma abonné gul demal nga abonné ci Madialis Refane TV ngir doon ñu sax ñu jëm ca kanam ak Madialis Refane TV daal ñëppay gën ci grève